Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. jërë ngeen jëf mbokkentoon natu Setsima TV ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ba tax na ngeen ko bëgg la ñu koy defee ak yéen mbokkentoon natu comme leen koy waxee saa su nekk lépp li nga xamante ne bii actualité la dañ leen koy indil ba mu mat sëkk fii ci Setsima TV comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk ay thème ay débat yi nga xamante ne bii dañ leen koy indil muy people muy li nga xamante ne fait divers ak li nga xamante ne moom moo di sport lépp rek dama ciy ànd ak ki nga xamante ne bii moom moo di sama jigéen sama xarit muy Ndeye Wade fan yëpp nag yéen a ngi doon woote nag di ma bëgg rey ak ani Ndeye Ndeye est de retour waxoon naa leen ne leen dafa nekk ci li nga xamante ne bii moom moo di ay tournage waaye gis ngeen ko seen fant bi ñëwaat na tey nag ñu fas yéene waxtaanee ci li nga xamante ni moom moo di ay actualité people yu am solo bokk internet yi avant tout damay daal di bàyyi ki nga xamante ne bii moom moo di Ndeye Wade mu nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan bi Ndeye dalal ak jàmm. waa Junior maa ngi lay nuyu di la ziyaar di la nam xam nga yow bu ma toogee benn fan wala ñaar fan gisuma la rek. da ngaa lekk woon sa xaalis de wax ko ci da ngaa lekk woon sa xaalis de na leer. dégg non damaa def ni yow ba nga dawee dangaa dawoon yow lekk sa xaalis bàyyi ma. en tout cas fan si yaa leen tàmmal loo xamante ni bii lu doy waar. non fan si maa ngi nii nag nekkoon ci ay tournage rek comme ni ko Junior waxee rek mais dellusiwaat naa ci plateau bi. di leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen boo ko internet yi. Setsima TV. waaye ñu ngi nii nag ci actualité comme ni ko Junior waxee rek jigéen na jonge rek macha allah nuyu naa leen waat ziyaara waat naa leen waat ak nag ba fas yéene jàkkaarloon ak yéen nag ñu waxtaan ci débat bi macha allah di la fayaat bu baax a baax Ndeye Wade di la ziyaaraat bu baax a baax di la wax dalal jàmm liggéey bi moom noonu rek la tey da ngay dem dugg fii suba nga ñëw tey dugg fii Ndeye tey ñu fas yéene waxtaanee ci lu am solo luy actualité Sénégal muy li nga xamante ni bii dañu koy gis ci mbedd Sénégal yëpp muy ay étranger yi nga xamante ni bii dañuy ñëw di wër ci mbedd yi di laaj ku yor téléphone bu yàqu wala ordinateur bu yàqu ma jox la omo ak saabu mu nekk nag li nga xamante ni bii sénégalais yi nag ay reetaan la leen def ndax omo bi ak saabu bi mais li ci gën a garaaw nag Ndeye mooy ay maanaam ñoom li ñuy laaj ay banque de données personnelles la maanaam fi nga xamante ni bii nit ki dafay te denc ay jumtukaay yi nga xamante ne kenn waru koo gis mu nekk nag phénomène bu doy waar ma bëggoon si lee laaj lan moo sa xalaat parce que lu tax ma laaj la ko parce que sa mbokku jigéen ñi rek la ñuy gis ñoom ñuy joxe seen ordinateur wala seen téléphone pour ñu jox leen omo ak li nga xamante ne bii moom moo di saabu ndax omo ak saabu jar na joxe téléphone lay waat. Junior yi maa yee nag di ree nag loolu kañ moom débat bi dafa reetaanlu parce que gis naa ko ñëw nañ sama place sax indil ma om ak ordinateur kii boobu ngay wax ak saabu di la laaj sa téléphone mais dama ni at mu nekk ci Sénégal ak phénomène buy xew man loolu mooy sama problème man phénomène saabu ak omo phénomène saabu ak omo moo nekk ci 2026 li ciy xew dafa bari dëgg la man li ma jaaxal ci 2026 li ciy génn dafa bëri ci ay surprise li ñu naan surprise yi bu jeexul dafa bëri Ndeye bon bu loolu weesoo mooy mbirum saabu ak omo bi ñu lay jox di la laaj sa téléphone lim ci mën a jur dafa bari dëgg la parce que téléphone c'est personnel te am na yenn yi ngay waxtaanee sa xarit wala nga waxtaanee kook sa jëkkër wala nga waxtaanee kook sa copain wala ngay nëbb loo xamante ne mi ngi sa biir téléphone bi téléphone boobu bu yàqoo ay étranger jóge fee di la jox omo ak saabu loolu matul sax téeméer pour jël sa téléphone nga daw nag yow jigéen gi ni xéewal la ngi ndax war naa mën a fóot te jamono neexul war naa mën a sangu te jamono neexul nga jël li gën a cher ci yow li gën a sacré ci yow li gën a war a nëbbu ci yow nga joxe ko tey ñooñu lan moo nekk ci ginnaaw saabu beeg omo bi dëgg la lu jara laaje nga noonu lu nekk ci ginnaaw saabu bi ak omo bi la nit ñi war a laajte parce que ay étranger yu jóge fii rek ñëw jox gàddu saabu ak omo naan omo bi ay ni may dañuy takk ay micro di ko yuuxu ci kaw naan omo ak eau de javel portable bi yàqu yow nga dawee fee yëkkat sa téléphone joxe ko mais ñu dugal ko ci ordinateur mu tàkk ñañ koy jaayaat ñoom dëgg la ak lu nekk seen ginnaaw ñoom ñu leen koy jox problème yi di gën a sulliku ci àddina góor jigéen yi di gën a sulliku ci àdduna ñaawteef yi di gën a sulliku ci àdduna bëgg lu yomb moo la ko teg nag dëgg la parce que omo ak saabu bu taxee nga jaay sa àdduna yow ci matul téeméer yaa ngi lor sa bopp
gis naa ci koo xamante ni bii téléphone am amul woon code moom fàtt na ne sax téléphone bi amul code mu jël téléphone am joxe ko waaye ci biir semaine boobu dund na ay jafe-jafe yu metti ndax problème mu écran la amoon xam naa dañoo changé écran bi teg ci beneen écran commencé dugg ci ay données moom dafa jékki-jékki rek gis yenn côté mi di commencé changé mu nekk li nga xamante ni bii lu doy waar la Ndeye on a vu que ne sa mbokk jigéen ñi kese ñoom la ñuy nax ci phénomène yooyu. waa man moo tax man la damay yee sama mbokk jigéen ñi gis nga li nekk ci biir portable yii ku ko xamoon di nga ragal portable bu baax omo ak saabu jarul nga jël sa téléphone même bu yàqu woon ba nga xam nii danga ne ah vie dootul tàkkati na la jaral nga sànni ko wala nga xam noo koy def mais bu ko jox kenn mu di la jox omo ak saabu waa téeméer boo seetalee wala nga sangu ci wala nga fóot ko jural la musiba boo xamante ni ba allah yow mi diini du la wàcc nañ seetaat suñu bopp ñun jigéen ñi. mais bu dee lekk sax war ngaa sugal sax moo tax saabu war ngaa sugal mais omo ak saabu dafa maanaam dafa banal de trop quoi. omo ak saabu baa xam nga ni junior nag àdduna bi métti na métti goo xamante ni léeg-léeg nga xëy suba ba ngoon jot doo yor fukki dërëm yoo jëndee omo saabu tamit am na solo parce que saabu mooy fóot mais Ndeye cible bi saabu mooy raxas saabu mooy def lépp omo nag mooy bombu kër yi mooy li ak nga xam ne salle de chaque bain jour yëpp jigéen danga ko war a utiliser mais dama ni la loolu bu mu tax nit jóge fee rek ni la jox ma sa téléphone bu yàqu ma jox la omo ak saabu nga daw ni lii xéewal la ba mu tax la boo toogoon sax di nelaw dégg omo beeg saabu bi parce que mais xamal la moo ci garaaw day waat xamal la moo ci garaaw maanaam ñoom dañoo ciblé jigéen ñi parce que xam nañ ne góor doyewul dara omo doyewul dara saabu mais xam nañ ne jigéen chaque jour ñoom ñoo utiliser omo ak saabu te dañ koy jëndi ñu ne nag kon suñ cible jigéen ñi la il faut ñu attaquer jigéen ñi pour mën a am li nga xamante ne bii moom lañ soxla waaye nay nag conseil ban ngay jox conseil sa mbokk jigéen ñi. ñu def très attention xam fi ñuy teg seen tànk ndax omo beeg saabu bi li ne ci ginnaaw borom bi subhanahu wa taala rek moo ko xam kon nañ tey te xam ni potoxoo lañ ne jamono jaxasoo na bu pënd bu wëree kenn ku ne di daw boo moytul mbëkkanteeg nit boo moytul sëy bañ dañ si mais bu pënd ba wëree ki ni tekk ba pënd ba dañ na gis yoon bu mu jaar nañ leen tey parce que dañoo nekk ci jamono ji jaxasoo de li indi pour saabu beeg omo bi la ca ginnaaw après la ñuy comprendre. est-ce que yaakaaroon na tamit vidéo la motif yu bari ci genre gi rek lay jaar ci lay feeñ parce que gis nga am na foo xam doone yoo xam boo ko effacé wala say vidéo yoo xam effacé am na feneen fu muy dugg foo xamante ni yow mënoo koo xam léegi nag ku mel ni junior xam portable ci ordinateur am da koy placé lépp génn sa àdduna tukki te yàlla dafa bind sutura moo tax mu def guddi te li ci garaaw mooy ay étranger ñoom ñoo koy jënd waa étranger yooyu koy jënd lañ na ci ginnaaw étranger yow laa la wax lan la junior nañ def attention ñun jigéen ñi ñun bëgguñu lu yomb lu ñu daal bëggul lu yomb moo ñu ko teg nañ ànd ak doylu nañ yore seen micro yooyu ñu yor omo et de javel portable bu yàqu lañ ko wax fii ba xar bu ñu gis kenn ku leen ko jox mais wallaay boo fi bëgg lu yomb ne omo ak eau de javel yomb na jënduma ko daal doon sama portable bi moo ko sànni woon ba tax na nga dugg ci loolu yaa ngi si problème d'accord ma ñëw ci beneen fee ci biir omo ak saabu boobu wax nañ ne ñi ñuy jaay téléphone yi ñoom or la ñuy man sénégalais lu tay yow nee neen téléphone bi daa am or moo tax ñu koy jënd or ak or nu mu chéré ak or nu mu mel est-ce que yaakaar nga ne Ndeye or moo tax ñu jënd téléphone bi ci luñ wax non non gëwuma ne or moo tax ñuy jënd téléphone kon foofu fan la fa nekk man am naa fa yu yàqu de en tout cas daal commentaire boo duggee dina naan ñoom lu tax ñu koy jënd or moo ci nekk peut-être nag ñoom loolu lañ leen mën a gëmal non non du or nit ñi nañu yeewu am na leneen lu ci ginnaaw am na yeneen yu si ne parce que damaa xam ne yow ki gàddu sa omo ak saabu moom ñaata la doon jënd jee kees omo ba ak saabu ba jaaxal na mais mënu ko woon a jaay am ci dara dañuy waxtaan entre nous rek mënu keesu omo boobu bu fekkee nit ko ko jox da koy gëmloo ni ko soo jaayee lii ba ngoon ba lii indil ma versement am nga ci temps mais ki jaral nga jënd say keesu omo jox ko étranger ma du ko étranger yi dañoo yeewu boobu xeetu yeewu ñoom dañoo mën ay ordinateur dama ni junior lu olof njaay nee na bët du yanu ñi xam na lu bopp attan dëgg la man am na saaku ceeb ku ma ko bëgg a yen ci jamono jii amoon na ay temps moom attanoon na mais nii ku ma ko bëgg a yen danga may sonal day metti damay daanu Setsima TV
l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur Setsima TV xibaar yu wér te wóor